Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yo ngkay papa groups 2 memol be kontona. Ñing yemi keje ko ngabaro nominate le amen it's not true. Amen ke kuso oriented propaganda lam. Amen UDP invite le pour ka discuss. Baro fa invite pour ka discuss. Nin dol fa lan di amute NP NUP be wol konole. So joko discussion lem ay tanilal ko nin na mol ñanta ka cyalale. Bari amanke fenti mialon ko fen jamfarin nam. So ngale tole picciol tare kay tan di kon tata jeel bari man tata lato mamme mo endorse folon jannim be mo endorse la nga faale nyamen abe kelanna interest lati ay ke banko la interesti ay be ke banko dum la interesti ay ke parti la interesti so womu propagandal direct so ni momo ya jere ya ignore folon wa comme ni malen di wax rek ci jeel ben bi rek li ngeen gis ni propaganda la rek nekul lu am li haw rek UDP guy invite nañu pour ñu waxtaan ak ñom barotam invite nañu pour ñu waxtaan ak ñom amin amna yenen parti yu ñu invite tam pour ñu waxtaan ak ñom tok nak ñom di waxtaan waye won man limay woné rek moy né lepp lu ñoy def rek damay waxtaan ak suma doomi parti ñu gis né interest yi parti bi la interest yi réew mi la ak doomi réew yi waaw ñom si waxtaan lañ commencé rek so ñu ngi def propaganda so ignore len ko nekut lu am man amna liñ nekk di xalat xamna né fani rek dina len ñi jégal yeen yépp waye pour yeen yépp gis ngeen dal ngeen xamne dal lepp lu may def da fay nek ci interest rewmi ak interest parti bi ak yeen yépp sen interest lay soxlawuma ci mom dara xana bëgg ko rek diko soutenir diko ñaanal soxlawuma ci mom dara ma ngi sante yalla mais dal man mako bëgg kep kuma dimb bëgg wala kep kuma xam billahi ma ngi lay wax ne la nga ñaanalal ma dabu mu jël president gambi man bañ na ko ba ñepp sax non lañ may wax demb dafa mujj sama yaay ne ma da ban jaay genn ci maniko duma ci genn tay duma ci genn ëlëk boy boñu saga boy boñu estima lu la neex nañ wax ma ngi ci dabu ba 100% luma sol rek dina am jaune de luma sol rek dina am jaune man mala wax li man luma sol rek dina am jaune de bu sobe rabana dabu 100% dabu rek ma ngi ñaan ci yalla yalla nako yalla may ndam yalla nako yalla mi joxe ndam di joxe nguur yalla nako jox nguur ci barki sangu sangi waaw manela man dama ñay la tudd nek senegal dekk dakaru ñay adresse mariste nebuuma laquma daba man mako bëgg tay mako bëgg suba yalla mi joxe ndam nak yalla nako jox ndam ci barke nabi mustafa adama baro bu wa yalla namme mu nekkat gambi yalla bu mu fa togaat adama baro na dem fu mu xamna fa jëm nelaw xoxaliko bu doon benen president ba yaay jam ma joge gambi defar gambi ba gambi mel ne mu mel bu doon nit ku baaxa dana ko defar waye tudd di nelaw yendu di nelaw ma xala dina nelaw ndax da gardien mom bo ci juddo yaru ci mag ci gardien rek ngay doon nelaw ya nga nelawut won te ye at mom lay bi nelaw bu ngeen ko fa jelewut nak muna man ko nalen leer ne gambi dina delu wat gannaaw new taat ma len wax lolu baro mom ale dabo soyez bienvenue man mala bëgg man malay soutenir luma ci gobe gar ko lu ne lay deg nak mais je m'en fous daba ñay dabo 100% bañ nako buma solé sax yere bu jaune lay sol luma sol wallahi lazim yere bu jaune la xaral ma ngi ni di photo di la ko yonni fi tojna he ya wali fi tojna de yo walal suratu quraish ila fi quraish ila fi hariyatan hasay wa safi fal yablu arab haja al bayt la yakunu min diyam lam lako al sama de al sama na be kontom ak duma be jem si forum kalbe assalamu alaykum yo kunun tay ñin mo ne sonu ma follow back because inta regular until do ko la after na rasel ko wol kan la to tare bari nte man la fi nadia moy jam fayn land comme ay neeku ya bari laftay kanyam to nya diada ale because man la fi nga diam ko la me ya lon ko sama ne murunda kan mal mem na fole nte mal la ñin mu ne sono un kay sifal le kamel ni ñin kan te ma wara politico al hikat wala ah barin te ka koro sirole ke banko la tankan dobe damendo purum be ni na dimbal be ni ngal je borolam fanan nim bor bal ka bla no ka wasifato
comme agent de la politique au mawara on se mende am no ni nomination au le maire djegi ma maire djegi avec agna nan ko sou malo ma melo malo bar men koy tan nafanan hani bi han sa man ten ko nawla wala mu nyinte ko gmc han ngo ala ni sabar lalem ala ngatan ni udp la nyoka ngana banko tankande baraka ala ngatan ni udp la nyoka ngana banko tankande ngkay mem fode ngalo ne mem mem kono ngkay mem ni moy dulato men be mutare mbolo ala ngam fanjaw ya bula ala ngkanaje ko komen mte man la fi ñul de man la fi ñin ni ñene la ñim pour ngana banko le safe wala be mutare ntebolo aduna na ten kaw ji lawla war ever since ade na campagne lo ñame bi nga may fatila na talu jani musse ndaboy bebe campagne la ñola ngko waw yana im patil mu kilo wonte so bebe fa sala all the way after na the track record fo nañ ji be ñim patil be men ya ngko so fata most during impasse ama mo kumpa al nga bala fa so dom fa way ñi chontin aten lodo kanande la etete kanala etete kanala alinga tan ni udp udp mbulo de ñola nga banko samba ñado ngana individual la kuma kolangol moy o ku fankol te ñu soye bo jar nga si jar nga mbankar ngo xani ni mot la ñu kan di sa listen let's put that aside let's put our different aside let's come together nga banko mu ta nga safe mbé alone ko tiñaro mel ben banko kam ci di container li jita jana mu ko container jita jana mol be ñoo so la mu ro la mu ko be jandian ni sa do feu be a bebe na banko kam ndo sef no la nyaadi adam baro na la jari tewol be siringe ati fo ma nyam contest la na loi fon lo bari do ko gambere na fulo mo tay ba emphasize kam pour power le sen goal kam pour yena ye meme fo yake aussi keno nyaadi kambe way wala ngin kal nga kambe ngañul mon bondije ati la sienne bité massi bon to la sies to la sin dija kanot akono dispute with that bari kolomo na be nyaaso la na mi na nyaadi kaaje for crying out loud alinga jarinte ya bula dula to taring alinga naki ñola nga naban ko muta nga sef wala be muta rinte bulu ngo ni mam batan kana bata mo ko tam do fana na ta mi alon ka laftam na banko tiya laftam na dinu tiya na ka julo bulan ni won kunna men yaron ko fo ma wulu ka julo mini mini kaw la ke saba be ko dolu jola mi alon ko fo ni ma wulu kono fon kono fonto la life be taraw la ñam ba all the way alinga de ñola nga naban ko sef al nga de ñola nga na banko sef al matlo to di al salam aleikum mira audio play la ko I love this al salama de al salama nga be konton ko to no be james forum ka be salam aleikum yo kuno te ñin no ne sono ma follow back because inta regular until do ko la after na rasel ko wol kan la to tarin bare nte man la fi nadia moy jam fayn land comme ay neeku ya bare laftay kanyam to nya diada ale because man la fi nadia am kula me yalon ko sama ne murunda kan mal mem na fole nte malon nyin na mo ne sono un kay sifa le ka mel ni nyin kan te ma wara politico al hekat wala ah bare nte ka korosirole ka bankola tankan dobe damendo pour mbé ni na dimbal bé ningal je borol am fanan nimbor bal ka bla no ka wasifato comme agent de la politique o ma wara on se mende am no ni nomination le maire djegi ma maire djegi ade kanya nan because malo ma melo malo bar men koy tan nafanan hani bi han sa man ten ko nawla wala mu nyinte ko gmc han ngo ala ni sabar lalem ali ngatan ni udp la nyoka ngana banko tankande baraka ali ngatan ni udp la nyoka ngana banko tankande ngkay mem fode ngalo ne mem mem kono ngkay mem ni moy dulato men be mutare mbolo ali nga fanjaw ya bula ali nkanaje ko komen mte man la fi ñul de man la fi ñin ni ñene la ñim pour ngana banko le safe wala be mutare ntebolo aduna na ten kaw ji lawla war ever since ade na campagne lo ñame bi nga may fatila na talu jani musse ndaboy bebe campagne la ñola ngo waw yana im patil mu kilo wonte
sambe be fa sala odi after na the track record for nangi be nim patil be men yang ko so fata most during impasse ama mo kumpa al nga bala fa so dom fawe ni chontin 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 atin katen dodo kanandela etete kanala etete kanala al nga tan ni udp udp mbulo de nyola nga banko samba nyaato ngana individual la kuma kolangol moy o ku fankolte ndi soye bo jana nga sija nga mbankar ngo hanin ni mot la jukan disa listen let's put that aside let's put our different aside let's come together nga banko muta nga safe mbe alo ne ko tinyaro men ben na banko kam tiri container li jita jana mun ko container jita jana molbe nyo sola murola mun ko be jandan ni sado few be a bebe na banko kam mbe o safe no la nyaadi adam baro na la jarin tewol be siringe ati fo ma nyam contest la na loi fo lo bari be ko gambere na fulum tay ba emphasize kam pour powerless en goal kam pour yena ye meme fo yake aussi keno nyaadi kambe wa wala ngin kal nga kambe nganyun mon bondije ati la sienne bité massi bon to la sies to la sin dija kanot akona dispute with that bari kolmo na be nya sole na mi na nyaadi kaje for crying out loud ali nga jarinte ya bula dulal to taring ali nga naki nyola nga nabanko muta nga sefu wala be muta rinte bulu ngo ni mambata nkana bata mo kotam do fana nata mialon ka laftam na banko tinya laftam na dinol tinya la ka julo bula ndiwol kunna men yalo ngo fo ma wulu ka julo min min kaw la ke saba be kodol jola mialon ngo fo ma wulu kono fon kono fonto la life be taraw la nyam ba old way ali nga de nyola nga nabanko sefu ali nga de nyola nga nabanko sefu Alamat loto di assalamu alaykum yo walu suratu quraish ila fi quraishin ila fi harriyatan rasul wa shafi faliya bulu araba haja albaytilaji acema ngidiya melam lako assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yo ngay papa groups 2 memol be kontona ñing yemin ke je ko ngabaro nominate le I mean it's not true I mean ke kuso oriented propaganda lam I mean UDP invite le pour ka discuss baro fa invite pour ka discuss nin dol fa lan diamuta NP NUP be wol konole so joko discussion lem ay tandilal ko ninna mol nyanta ka tialale bari amanke fente mi alon ko fen jam farin nam so ngale tole pichol tare kay tandi kon tata jeel bari man tata lato mam mo endorse folon janem be mo endorse la nga fale nyamen abe kelanna interest lati ay ke banko la interesti ay ke banko dum la interesti ay ke parti la interesti so wo mo propaganda al direct so ni mo moya jere ya igno folon wa comme ni malen di wa rek ci jël ben rek li ngeen gis ni propaganda la rek nekul lu am li haw rek UDP guy invite nañu pour ñu waxtaan ak ñom barotam invite nañu pour ñu waxtaan ak ñom I mean amna yenen parti yu ñu invite tam pour ñu waxtaan ak ñom tok nak ñom di waxtaan waye won man limay woné rek moy né lepp lu ñoy def rek damay waxtaan ak suma doomi parti ñu gis né interest yi parti bi la interest yi réew mi la ak doomi réew yi waaw ñom si waxtaan lañ commencé rek so ñu ngi def propagande so igno len ko nekk lu am man amna liñ nekk di xalat xamna né fani rek dina len ni yegal yeen yépp waye pour yeen yépp gis ngeen dal ngeen xamné dal lepp lu may def da fay nekk si interest yi réew mi ak interest yi parti bi ak yeen lay soxlawuma ci mom dara xana bëgg ko rek diko soutenir diko ñaanal soxlawuma ci mom dara ma ngi sante yalla mais dal man mako bëgg képp kuma dimbe bëgg wala képp kuma xam billahi ma ngi lay wax ne la nga ñaanalal ma daabu mu jël président Gambie man bañ nako ba ñepp sax loolu lañ may wax dimbe dimbe dafa mujj sama yaay ne ma da bañ jaay genn ci mané ko duma ci genn tay duma ci genn ëlëk boy boñu saga boy boñu institut man la neex nañ wax ma ngi ci daabu ba 100% luma sol rek dina am jaune de luma sol rek dina am jaune man mala wax li man luma sol rek dina am jaune de bu sobe rabana dabo 100% dabo rek ma ngi ñaan ci yalla yalla nako yalla may ndam yalla nako yalla mi joxe ndam di joxe nguur yalla nako jox nguur ci barki sangu sangi amin waaw manela man dama ñay la tudd nek senegal dekk dakaru ñay adresse maris nebuuma laquma dabo man mako bëgg tay mako bëgg suba yalla mi joxe ndam nak yalla nako jox ndam ci barke nabi mustafa adama baro bu wa yalla namme mu nekkat gambi yalla bu fa togat adama baro na dem fum xamna fa jëm nelaw ko xaliko bu don benen president
ba yaay jam ma joge gambe defar gambe ba gambe mel ne mu mel bu don nit ku baxa dana ko defar waye tudd di nelaw yendu di nelaw ma xala dina nelaw ndax da gardien mom bo ci juddo yaru ci mag ci gardien rek bay don nelaw ya nga nelawut won te ye at mom lay bi nelaw bu ngeen ko fa jeleewut nak muna man ko nalen leer ne gambe dina delu wat gannaaw new taat ma len wax lolu baro mom ale dabo soyez bienvenue man ma la beug man ma lay soutenir luma ci gobe gar ko lu ne lay deg nak mais je m'en fous dama nyaay dabo 100% bañ nako buma solo sax yere bu jaune lay sol luma sol wallahi lazim yere bu jaune la xaral ma ngi ni di photo di la ko yonne waaw kay dem len tedde yere yef